ar nyanto joda do e Fuuti Wutal boutique woni ko do e der Thiès keur Masamba Gueye Peul to rangrango woni do lawol fade keur dago sada fay galle jem do tableau Dabakh Maliko darido Fuuti Wutal boutique addi koko hesdi pul jesner siphon lafaya jipir coton tunimuni applique chimical waxé taguet lin Pageris Gold prêt-à-porter tawko rewbe e worbe brodé coton dentelle arva italien tawko worbe bimi ebe jeeya en gros ebe jeeya kadi détail anti do hebde hen ko leri non mbatta ko 77 346 56 13 walla mbada 75 367 00 40 ya do be jaar koli didi nandiri diwdato yo pune dilale funage nage funage nage nawe warko nage kwala fomo kilo dali samba dado noli go yara ibubel itani unyo benewi mini kono nan mi bi ko kilitan o wona segilam ni ko neddo so wonde segilmu haala dum gonga yara wala di gonga jeli wona di so wonde segilmu ay gongo so ala tiflaka tan tiflaka wona segilam fonda wala de debbe no dañiri debbo no tanto min jeyi génération so min jeyi amin wi amin yo be dokko amin debora dum bi ala manel civilisani manel tul manel no luubu ay tenne no luubu ando ya jattonde o dira wa saslo ko no mona ko selma yero ana civilisani ore yero sa refte wiide civilisani ala mani an ko da walle to mina majani sa sile bar pada wallahi kala mi horta sa bi hot yero yero hot nyongo fundu dem ka tanyo yo hot galmal hot nyongo dem sama an ka hasiri ni min mir haalda e hasid ya hot gal modon an ka tanyo gilma ha tanyo ko tanyo anen ko yera kam ko hasid ka hasiri han ka hasiri makko ko Allah ne teeri mi habi do sababu no ma mi wodi do hare mi jogri nawe do gendarmerie sababu no ma jonon won garno no zera hawa gogo mi resi on ummi ko wurso pimo mi gold on sami do e ongo do be on ko bi nafi kam ko kaytaaji li ba ko kaw kolliri di dum tagi mi nawani mi gendarmerie e sababu ne ma joni mira ko mi azuma ka ngartan dum ka ngartan ana majani dum ni kakangal aviani ayan jon bila yar jogi kayray kakangal tan e ho kangala mo jejo ana daji dab yo hot yo ya galle ma yo si yo yara yo tumi hori saari galle amen jango billahi wallahi samari galle mon anata do yar somari galle mon anata do yar somari galle mon garda galle amen mi taje ko wone tuma wallahi somari galle mon ana amsa kalli sande nada galle amen wonta tumu debbo ay fuso wa jamma kala do hoyre kala bunni mo dama bunni yare bondo ala debbo ay gorno bani mo min kadi sofi kadi min tay bark resolade sofi an budam yot ala min ma ko ol burdo yon min ma ko ol burdo yot an jehen namdo ren buube jehen namdo ren buube buube ko debbo ma ar jehen namdo ren buube min wiye namdo ren asini so buube ko debbo ma yon gogo farmi ya minja teran kariya kaga ma hay bato bura so be jinga to ha to ya kan wato ya armin ya so min ana la so woti rek ko buube gol ala sans ay gorno mani wa wala a holno ma do fam holon premièrement femme ko hono wéré boubel deuxième femme boubel ko deb boubel wona deb boubel ko deb ana hay ko alu hore mbakko re fof dum do fof wo yeyi lawol mudum ala suuno waaw mo ray mo waaw mo ray en way badiay ko kata wat jola ngati ni deb hawa machallah e dari gol deuxième femme no wéré
no wiyete annam deuxièmement femme no wiyete debbo français o debbo français seeɗal o ala wayri tan so wona pour son way ana dañi ɗum la julde dañat min dañan mi man la baddo wuddere dañda hikka somi resani tan mi walla mi maya muɗon ni foti ɗan yumma liggaki bamma liggaki haali ko ngudan yero barke retolla yumma liggaki jooɗo eɓe jooɗo seeɗa jiɗa ko kaɓe gogo ala miyaɗen kam miyaɗen sa heeɓi sis galame mi warat kagal wala gogo faram ala mi tawa fatam gogo anen wor bonnanam sibel gogo wor bonnanam so wor henediɓe fo ma gogo wor bonnanam ala mi maya wala saga wawa jeewi kala ko min jeeyi a wawa dende ha galame mi wawa dende min wi a wawa dende debbo gilli gonɗa ko kaaɗi gilli gonɗa ko ƴeyre gilli gonɗa ko jawdi papa instant bi nag xam nga man njëkk naa la expliquer mais jëloo ma au sérieux instant bi nag wax dëgg yàlla dama lay wax affaire bu sérieux te du ma fi responsabiliser kenn te yow nga nekk fi nekk sama papa du ma fi jox ak beneen pas à part yow instant bii dem naa kër ñoom Hawa waxtaan naa ak yaayam ne ma nga wax sa baaba mu ñëw bu ñëwee waxtaan si ñu may la soxna léegi nag lii des ci yow la dese fii dëkk bii du ma fi xool beneen nit yow laa fi ñëw xool yow laa yaakaar te yaa ma war a doxal loolu affaire bi c'est sérieux de bokk mooy loolu daal pare naa pour fas soxna Hawa te yaa ci des lii des ci yow la des daal. Marissa est-ce que dañ laa woo dañ laa woolu dañ la woolu sa baay say kilifa. dañ ma koo wax. c'est sûr dañ la koo wax. dañ ma koo wax man maa dem ba foog wax ak Hawa ak papa ak yaayam. ah leen da xamal naa ko Marissa ki ma la tuddee de Mousta Yafous poste Thiaroye gii Mor Issa moo ko xeex ba mu am arrêt poste Thiaroye jàkkaarloog Lansar kooku ak ko am fulla la waa dama ne fulla borom a koy utal boppam nit ki da nga am fulla man mënuma fee ne saa su ne nga ne ma da ngay bëggante ki nga xam te ne nee nañu ne bëgguñu la sa waay bu yàggee nag da nga maam nag dañ lay ëpp fulla yaa ngi may dégg waaw kay waxuma bëgguma de. waaw Hawa bëgg na ma yow yaa doon wax naan pël yi duñ la ko may affaire yooyu man Hawa bëgg na ma wax naa dem naa foofu nee naa la fa laa jóge. waaw xanaa yow du question bëgg yow yaa war a dem kay. Mor yow xanaa yow pël yi rek ñoo fi ne. pël bi da nga def ni pël yi rek noonu rafet xam nga lan la am nga ay bokk diggante Bambey Mbaba Gara Cëng ba dégg nga maam Gab ay séeréelu rafet nga fa séeréelu noonu yaa ngi fi xam nga lay la keroog bi waa ji gagné booy bi xaw ma cité mbër mi keroog bi mu fi gagné mbooloo mi génn ci séeréel keroog laa leen defe ne woon ndekete mu ñëw séeréel rafetewul ni ñëpp a génn keroog njool ca kaw doon ay eben seeni as génn macha allah seen taay baax ñu rafet carrément rafet nañu demal ci séeréel yi takk affaire bi du taar plutôt papa man xam na man séeréer laa loolu du problème te puis su ma noboon séeréer moom laa jël séeréer ñuul ak bu xees waree ba man ñoo ñëpp am problème. waaw ñoom bëgg na la. bëgg na ma. waaw yow Mor xanaa da ngaa dégg nga maam yow pël yi da nga fi nekk ñu rafet pël yi rek rafetuñu fi say bokk rafet nañ boo duggee ci waaxu séeréer yi xam ne séeréer yàgg naa rafet doon te normal eben diggante jof yor gii film laa wala nga dem dégg nga maam nu nga koy sax boggal gii ay séeréer yi noonu yaa ngi fa ah koo ci ne naa fi yow mu ne la mexe séeréer moom mënul yenn wante wi waaye bu dara amee bu nu génnee nga xam ne noo am profil bu rafet keroog ba booy bi gagné fii si te boo demoon tey jof yor keroog da ngay tiit façon séeréer yi génn di ko teru takk seen i caq njool seen i balko génn seen i as génn ndax ma sañ koo wax rafet nag macha allah gëm seen bopp xeesa ludo am demal ci say bokk papa yow ay taar nga may wax mbëggeel laa lay wax séeréer na mel nu ko neex mais taxul ma bëgg keneen ku dul Hawa séeréer la pël laa loolu amul importance pël bi ci séeréer ak séeréer ci pël bi ay nit moo tase ki ma bëgg yow li nga war a def mooy rek nga dem foofu noonu jarul nga may décrire man maay bëgg wala yow yaay bëgg seulement ennuyé wax nga ba jay ma
dinaa dox li nga def bëgg waaye nag waxi mag dina guddee waaye do fanaan samay wax jali muus la rek boo sulee résultat fekk dinaa dem waaye lépp loo xamante ni jëlewaat naa ko fi ci loo xamante ni du ndam di nga ma tonte di nga ameel xaq danaa dem nag bu ma ñaanal ay ñàkk ndam papa damay wax rek parce que dafa mel ni yow da ngaa lu la pël yi def yow xanaa nga fa am ay bokk Paw demal ngir yàlla man kii laa bëgg bàyyi ma ak ay kab ak pël man pël bi laa bëgg lan la dama amul droit bëgg pël pourquoi nga war ma forcer ay séeréer ak gab ak yooyu nage ankam buube iyan ko wonma ndani hen ko tukkirema ɗo hen ijam buuɓel ko jojjinma ɗo wallahi ummu wonko welani e ɓernde wonko ganduɗa welani e ɓernde ko wen ƴeew hakkude yaro e buuɓel hanki ƴeewa hakkude yaro e buuɓel hande hanki yimɓe fof ene beela yidde amen nde dewgal amen ngal wayno sukara e jumri to tunuɗa fof ko yaro e buuɓel yidde mumen nde hande ara tan oɗo gila naati galle o yara tan wayra no meeɗa andudemi ni elle tan wona min e makko gonduno hanki o yejjitami tan ha laaɓa cer wonko werani e ɓernde an ko yoro adanma waɗe no mbaɗa ni annene buuɓel aɗen kay dewgal wona ni dewgal ko muñal ñande fof kami kalanɗomo ya muñ annene buuɓel muñ dewgal ko muñal ummu dewgal ko muñal kono muñal woɗɗo haaɗi ɗum ganduɗa welani e ɓernde yaro mi natti dañde e makko hay dara hay yonta nde timmude mi rangti dañde e makko mi dañata e makko haala belka mi dañata e makko tino oppu bojji ɗi annene buuɓel accu bojji ɗi annene min mi wima toujours ya yaltin feemuji ma min mi haalnimi ñande foof mi wima ya yaltin feemuji ma an asimi holko ɓuurma annen o holko ɓuurma accu bojji ɗi annene tinnoɗa e hoore ma yaro sofa ɗum yaro sofa feemuji yaro mbami makko kono kuudi ni aɗa nawlirede welani sa yi neɗɗo no aña nawligo tan ko ɗum ɗo wona jiggo ɗum de woni hen so gari tan cerdete gorko ma sinno gara rendede sah annene buuɓel annene ittirni annene aɗani dewgal wonani dewgal ko muñal annene accu bojji maɗi dewgal ko muñal ko gonga kono ay so tawi a nawlirama so tawi a dañi hen seeɗa ni seɓori kono sa foolama a perdat tu sais très bien que moi j'aime pas ça. Faut pas le faire. Tu es fort. Ça fait des chatouilles. Ça chatouille. Ouais. Moi j'aime les chatouilles. Et toi, ça te chatouille. Ah, voilà, tu vois. Tu me chatouilles les oreilles. Ah, tu vois. Tu me chatouilles les oreilles. 1-0. Moi non. Billahi wallahi au nom de Dieu. Je te jure au nom de Dieu, je ne veux plus rester ici dans les maisons. Pourquoi? Si tu ne restes pas ici, tu vas où? On va chez les bébés. Ah, d'accord, la maison là-bas. Ouais, la maison là-bas. Tu sais, elle parle seulement, mais dès qu'elle finit de parler, c'est fini, elle ne répète plus les choses. Elle n'aime pas. Non, c'est pas elle t'aime pas, non. Avec les grosses fesses. Faut pas dire ça, elle est gentille, c'est l'autre là. Non, elle a peur de l'autre là, comment il s'appelle, le chef du village. Ah voilà. Pourquoi elle est pauvre? C'est lui et l'autre son ami là, le chef du village. Il vit avec un autre là, qui est court là. Qui ressemble à Guinéen là, je ne sais pas qui. Lui, ils sont venus, ils l'ont menacé. Pourquoi les menaces? Ils l'ont menacé à cause de moi. C'est pour cela qu'il a peur. Si c'est Guissé la menace, je peux le tabasser. Non. Je peux le tabasser. Laisse tomber maintenant là. C'est fini. C'est le papa de Manel. Raison pour laquelle je ne peux pas le tabasser. Parce que si ce n'est pas le papa de Manel, il est facile de tabasser Ablaye. Tu vois? Facile, parce qu'il donc laisse tomber. Force, quoi. Laisse tomber à cause de lui. Non, mais je veux qu'on sorte. Allez. Non, regarde ce qu'elle va faire. Allez, Mbagne. Non, Mbagne. Tu vas aller en Mbagne? Tu connais Mbagne? Oui. Tu connais Mbagne? Oui, je t'entends parler tout le temps. Mbagne. Tu m'as montré les photos même. Voilà, les photos de Mbagne. C'est le village de ma mère. Vous pouvez aller sur le village de ma mère. Ici, c'est le village de leur père. Raison pour laquelle c'est le village de leur père. Il y a les mauvais souvenirs, les mariages boubelles, les wourdes de boubelles. Tout ça, c'est les mauvais souvenirs. Yaro ɗo jon ka perɗom ha laaɓi cer kono wona ni aɗen ko woni a artirata haqqille ma min mi wima feemuji ma ɗi ya yaltin ɗum kolla ɗum yoro annene aɗen asimi kam on ɓuranima wonde debbo annene asimi mo yimo an ɓuuri mo yontede yaro sofa ɗum
yara sofa ɗum association jewɓe ala fof mo addanani mi wutte e cuurayi ɓe gadda gude ɓe gadda gali jewɓe ɓe go fof nangi hen waɗi hen jungo mum yaro tan so yi kam tan wayno tekteki muɗum yini somi waɗi cuurayi o wiya sundu no luuɓa dubuje pam ƴew hen ɗum joni anen ko woni ummo jehen natti e nder suutto gara mi janguinma feemuji seeɗa kam ummo jehen ala probléme ɓerdam welani ala ummo jehen annene buubel annene ummo ala si walla ummo tinno annene ummo jehen annene accu tidde hoore kadi ko ɗum bonnuma ummo jehen si walla ummo jehen ala ummo ren jehen ummo jehen ala debbo sade sa may galle aɗa andi wonmo tawoyta ardu jam ganda ka dendaɗo ɗum fof ko gonga aɗani poynam ɗon fuɗɗi ɗum fof ko gonga jaha ƴetta fofta jikka ko an jeeyi wona jamma wona ñalam wona suba wona kiki puɗal ha mutal tan ɗakkoɗa e gorko tan e leer hen kootu kono annene muñat annene buubel ñande fof mbaɗa haalanma ñande fof kadi nena men haalanma ne waajo ma ko waajorma hoto woni dawgal ko muñal annene muñtinnoɗa e hoore ma sa wi a rewata neɗɗo tawɗo parɗon ɗo woɗɗani e jehen ala jehen tan annene buubel annene ittuni aɗa tiiɗi hoore ko ɗum bonnuma jehen tan ala kadi ala jehen annene ɓuuri wawi jehen ɗo suudam to c'est pas mal ala jehen annene buubel c'est pas mal jehen annene jehen suudam to aɗa ɗum aɗa tiiɗi hoore ɗum bonnuma ala accam ɗo tan jehen annene buubel annene jehen ɓoyrade eyi jehen a ɓoyra gollatagam ko ne leeli walla leelani leelani annene jehen somi hollima ɗum taw jiɗɗa ko yoro artema mo artema joni joni ko wayno hollum kollana jehen tan ha nder même holle jehen an kay reweyam tan abbom ala accam ɗo annene buubel annene jehen annene aɗa tiiɗi hoore de jehen Donc on va aller en bagne. Si tu veux. On va habiter là-bas. Moi, je vais acheter une maison là-bas. On va partir. Ou bien tu as une maison là-bas? Bon, j'ai des voisins. Non, si on part là-bas, on va louer une maison. Après, on va construire une maison là-bas ou acheter une maison. Il y a Loubane, il y a prêté maison. Ah, ok, même si c'est une famille qui nous donne une maison, comme ça, on va construire une maison. On va fuir. Tu veux qu'on fuir? Pourquoi fuir? Pourquoi fuir? Fuir pour fuir. Tu sais qu'on va faire maintenant? On va partir un week-end à Ourossogui. Oui. On va faire 2 jours là-bas. Et après? Ou bien on va partir, même si c'est pas Ourossogui, c'est ailleurs ou même. Oui. On va partir. Ailleurs? Oui, parce que si on va à Ourossogui, n'est-ce pas? Il y a la route qui va vers Dakar là. Avant Dakar, n'est-ce pas? Il y a des villes. Il y a des. Si tu veux, on va prendre une semaine. Non, les fuir. Si tu n'es pas les fuir, on laisse les tomber. Ah, ok, je vais faire ça. Tu vas fuir? Oui. Avec moi? Oui. On est fuir? Oui. On est fuir les villages? Oui. Fuir les ouro? Tu regardes. Oui. N'est-ce pas, tu as ton ancien passeport ou tu n'as pas? Mais là, je vais faire ça. On va partir à Dakar. Je vais te faire le passeport. Je vais faire tous les papiers. Oui. N'est-ce pas? Dès qu'on termine les papiers, on va aller en bagne. Si on revient en bagne, on va partir ailleurs. On va partir dans les... Si on est fatigué de rester en bagne, on va partir en vacances quelque part. Voilà. Les bagnes, ils ne vont pas jamais se retrouver. Les bagnes, il y a les Babou Oumar Sarr, il y a les Nena Isra Gaya, il y a les Koumba Sarr, les Marta Sarr, tout ça, les familles Sarr. C'est les côtés. Il y a aussi Ramata Sarr. Ramata Sarr, oui. Ramata Sarr. Mais Ramata Sarr, il a les problèmes de yeux. Il ne voit pas. Non, Ramata Sarr, il voit. Il est aveugle. Ah bon? Oui. Depuis quand? Depuis il est aveugle. Mais on va aller les saluer tous. Il ne voit pas. C'est des saluer, tu salues. L'autre là qui m'a dit là, qui est parti voir le marabout là, qui donne les doigts là. On va partir là-bas, non? Oui, tu vas à Marabout. Le ton Tcherno Koda. Tu vas à Marabout. On va partir là-bas. On va demander des bénédictions. On va se l'un et l'autre comme ça. On va te laisser l'un et l'autre. D'accord. Voilà. Ya sa jogi kure. Ya je on dam. Ya mbiɗa jogi kureji kay Allah ɗum mbiɗa jogi ha heewi wadde ya si mi hiƴalla palel dande maayo mbiɗa jogi famille nen toon mbiɗa jogi yahaare banam debbo nen toon mo ɓesni machallah alhamdulillah mi jogi sukaɓe tata rewɓe jeegom worɓe ɗum ko ƴello ta maya toon waali jantan gural Siri Boubou gaysidal samalaɓo banam debbo nen ɗon sukaɓe jeenoyo rewɓe o jogi ko tata worɓe kadi ko joƴƴinima ya toon jewniyama ay somi wota bere toon kadi mbiɗa jogi
bandam toon so kala ko satti kala ko tiiɗi Ibou Fall galle makko ko miñam ko satti tiiɗi fof omo jogii sappo ɗum ko rew wadde yaron so pour omo jogii joyo ko worɓe yaron wadde somi yettima toon kam ɗon kam komi heɓa tan so pour sarima tan daka jaɓa ɗum wala ha ɓooya e délégation mi ƴetti ɗum min e gawlo mo dañani bone o gise ceerno gise min jaadat min ƴeewa saret taw ala ko ƴeewi ala ko reeni sona yaaru amen ɗum kay weeli min soodno gawri ha heewa min mbaɗa lappol soynono sama tan ala sago hocce ala o heɓat jinnomi o heɓat inchallah wa feere ke o ma ingel tugel tampi wa feere ballamo o heɓat kono jooɗi ɗo tan wonde ɓeɗo famille way hewde ni ko limtuɗa ɗo ko fof komi andano yaron ala Ibou mbimami Ibou Fall eyi sappo rewɓe hawwani ko hawa woni ko sappo e joyi ɓinguel jogi elle gertokal ƴeewa ɓurɗo yodde rewɓe gaddanamo inchallah mami laɓo ɗum jimmi mbaɗa mami laɓo ɗum jimmi mbaɗa mami yaɗum sohla jaɓi nayi eyi sohla jaɓi wala saɗen hay batti inchallah affaire jeeya gawlumaɓe mbiɗa ɓe inchallah ha Ousmane calinka min jahat wallahi gisa kadi hono kono mala woni ko heewi haala ho kono o heɓat e ñaagui Allah moƴƴere tan yalaw ɗenen jaam amin amin gilli gonɗa ko kaaɗi gilli gonɗa ko ƴeyre Maram o Maram an kalde ma jawade an kam yaranade selli min ɓeddarɗa kaaje tawi ale ma jabaraka bara wayno mo ñamɗo wursaki to gorko ma tabere on an yero sa fusi hooram nde ko kalta yero son fusi hoore ma jaa hôpital ay ko ay seede son fusi hoore ma tan jaa hôpital wuli reedo wuli reedo a dogi ça va wona rewade amde tan ha jalta dingiral ole on ami ha jalti dingiral ana ƴewde ɗo haari so yaneyam noon sa waɗi baade ko kalta jinnaɗo ko so yanema pusa min kam jinnaɗo ma komi hayre an ka ɓocconde somi yanema pusa sa yaneyam pusa somi yanema pusa ça va ore gorko ma tapere woni mamoudou o yalti o ñanno waare ele ndamdi ka garɗo yewnude matande gorko ma ele ndamdi wallahi du sukru makko so lelima jam darastama sukru makko waade nde no wayi hewde ni a yero mi yiɗa ni de na gillan mboɗomi jalanma tan aɗa ɓeydo montude sa yiɗani noon après ko mbaɗa an yero mi namdoma eyyi an yero ko kalanta Mamoudou e yo res lembel ko an yero haajuma nani hen ko tapet yero aɗani mi haalna ɗum kawde ɗum welanoy ɗum président mi haalna ɗum kaw min comme faaliɗo kaw min kaw hulɓinani min wawi kaw yero Allah no seedi min wawi kaw yo safrore ma haade hanina so haadani hen so haɗani hen tan a andat jikka mo yero a ɓooyi arde ɗo hen aɗa wona menacé aɗa haala ko welma yero mi yiɗa ɗum ɗon de alama riiɗi an a resi tan moƴƴi mbimi alama tustini boy alama tawɗum ɗo mbaɗa haalde ma ni ma wiya comme kanga ɓuure ogo boy mi galle Mariam Sy en janomi par ce que o wi kam o nuldi kam a bayi Amérique wa min mi anda ko wurti Mariam Sy e ma Mariam Sy mi anda ko wurtimo e ma so andinoma billahi o natta e ma saw mo nelduma ayna dara wona hasido min welani kam haydara ka hasido an kanko wona hasido te o muni Amérique aɗan ɗo ogo a ɓooyi o gilni jibiniɗa meeɗa yaltude ogo an noon an ka gorko de annene yata min yeeyi Côte d'Ivoire yata o Mariam Sy min yeeyi Côte d'Ivoire jaaɗa Côte d'Ivoire kangeɗa gartuɗa bamma hanga kadi gila jaaɗa kangeɗa Côte d'Ivoire kangeɗa bamma yeeyi Dakar tan arti hanga yero ko fima ko yonim rewɓe ma ɗiɗo ɓe ya waddo e mabɓe eyyi ɗum mbimi noon par ce que min komi gorko an gorko ma wona gorko an gorko ma ko debbo hono ma mi wima yo res lembel ne o wi o suusa an yero haya gallamen o ko kulata e debbo min ganda holko kulata e debbo an ɗo ko jumri kalne birtiɗa fof ma nata o yero an hankima ko ɗo tawi amen aéroport silibalaji ɗi ganduɗa ko bagi ponoji waɗa e wonde nomnoɗa ham ha calimi ha Mamoudou jetti kam meɗi nomda min meɗi nobde man calimi Mamoudou jetti kam aɗa waɗi ɗo an yer ko metta e gallaɓe fof ko uure wonno
Allah ne te dore ba de fo ko wure wonno kalde da yeso ba ko woni pujon ha hewo dore ba de woni pujon kalde janda yi menjera ko dote pujo yeso pujon ko pujon a jaram to gorko ma woni mimi ko wondi ma e gorkam yero ko wondi ma e gorkam mimi to ndamdi ma woni mimi ala gorko ni ko ndamdi mimi ala ndamdi ni ay to bi awre ko wuro ma ko wuro ngo fof njeta ko wulla tan ko watta ha dara gorko normal o ma daño ala ma ko gorko normal o ma daño ana timmani gorko a dañi rewbe didi kono a timmani gorko ma ko dum wawi dum tan wawi yara ja Allah jamal hande wona fayide ngal hande wona ala hande mo nyaay anda e kalto garten hande en toyara ko gonga gisi lawol jakere no jaati ida haala hewa famo ko belti jaare ko lawol jakere ida haala ko belti no watel hewa ko belti non gil haala dem ko belti tan ko wayni tan bonde hunde bonde mi meeɗa yiɗum abata giside yimɓe hammuji mumen fof ala woto min giside a yi o lerbini yeso ngoma heeɗa yeso so artiri o hulɓini ko so heeɗi yeso dañ so artiri min hamaraɓe en dañam gili gonda ko jeyre gili gonda ko jawdi o wawi hen hunde fof woni sitanide Ugal wi ko kañum woni jeew Asimi wi ko kañum woni jeew ko waawi hen wonde fof kiliyero ene poori kiliyero ene poori